fas lépp taqale la yajibu dana war alxuslu sangu min salaasati asiya ci ñetti yëf nee na sangu farata nag ñetti mbir moo koy waral waaw dana ware ci ñetti mbir yi bu la ci dal war ngaa sangu farata aljanaabati mooy janaba wal xaydi ak mbërëg mooy reegal wan nifaasi ak wasin li ñuy wax janaba dana la ko jàngal mooy lan jigéen koo xam dafa gis mbaax moom la ñuy wax reegal wala mbërëg wala jigéen koo xam dafa am doom ñu di ko wax wasin ñett yooyu bu ne ci day waral sangu farata fal janaabatu janaba bii ma waxoon xismaani ñaari xaaj la nee na janaba nag dañ koy séddale ci ñaar ahaduhuma benn bi xuruujul maniyu mooy génnuk maniyu bi lazzatin ci bànneex moxtaadatin bu di buñ baaxoo fii naw min ci nelaw aw yaqasatin wala yeewu bi jimaahin ci ak booloo aw xëyrihi wala lu dul moom janaba ñaari xaaj la bu njëkk bi mooy nga génnee maniyu génn ci yow te bànneex ba ko baaxoo génnee ko moo xam booba da ngay nelaw moo xam nelawoo moo xam booba da ngay jaxasoo jigéen moo xam da ngay def leneen di foo wala yu demee noonu ba maniyu génn maniyu boobee bu génnee te bànneex ko génnee mooy du dangaa feebar déedéet du dañ laa dóor mu génn déedéet dangaa am bànneex ba tax mu génn moo xam booba da ngay nelaw di gént moo xam booba dangaa yeewu moo xam dangaa nekk ak jigéen moo xam nekk ak jigéen waaye def ngay maanaam gan maniyu boobee génn na daal te la ko génnee bànneex la bu boobaa loola janaba la kooku mooy benn xaaj bi kon war ngaa sangu farata wasaani bu ñaareel ba maqibul xasafa mooy fàdduk bopp sàkkara dégg nga fàdduk bopp sàkkara fil farji ci am pay mooy sab sawukaay yow góor gi bu xasee dugg ci sawukaayu jigéen donte bopp bi kesee dugg moo xam mën yu génn moo xam mën yu génnut dugg googee mu dugg ci sawukaayu jigéen sangu farata daal ne lay war loolu mooy ñaareel bi kon ñaar yooyu yëpp mooy janaba kon bu ñu ko waxee mooy nga génnee man niyu wala sab sawukaay dugg ci sawukaayu jigéen bu mu ci mën a doon dangaa war a dem sangu farata wa man raa ku gis fii manaamihi ci ay nelawam bu dee mbërëg nag mooy reegal wala wasin moom dana ko jàngale ci kanam wa man raa ku gis fii manaamihi ci ay nelawam ka annahu mel ni ki moom yu jaamihu ma ngay jaxasoo ak jigéen wala mu yaxruj te génnut minhu ci moom man niyu fala seede dara alayhi di ko war koo xam ne da ngay nelaw di gént ne man kat maa ngi nekk ak jigéen di sëy ak moom wala def ak moom laneen waaye nag dara génnut ci man bu boobaa nee na dara waru ca doo sangu farata dara du la war ndax dara génnut ci yow maanaam gént nelaw gént rek wala toog rek di xalaat jigéen moom wala di jaxasoog jigéen déedéet loolu taxut a sangu farata déedéet lii tax a sangu farata kay mooy dara génn ca waaw ca xalaat ga wala ca gént ya bu dee dara génn na ca moom mooy lam njëkkoon a wax da ngay sangu farata wa man wajada ku fekk fii saw bi ci ab yéreem man yu yaabisan bi aji wow laa yadri du xam matee asaabahu kañ la ko jot ixtasala na sangu wa ahaada te mu baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko min aaxiri nawmatin ci mujj ay nelaw naamaxaa yooyu nelaw na fii ci moom koo xam ne daa fekk ci ay yéreem man yu moo xam ne dafa wow sperme bi wow na xamut kañ la ko taq ci ay yéreem kon dañ naan ko demal nga sangu ji farata te boo sangoo farata ba pare loo julli woon ci après bi nga yeewoo ba léegi na nga ko baamuwaat par exemple daa toog ba tisbaar jot mu daal di gis ci ay yéreem man yu mu wow ñu ne ko lii kan mën naa am kon ba ngay nelaw ci guddi nga géntoon mu daal di génn kon léegi demal nga sangu ji farata waaye julli suba ga nga julli woon da nga koy baamu bu dee fekkoon na nga julli tisbaar da ngay baamuwaat tisbaar ja mooy da ngay sangu loo julli woon ci diggante bi it nga baamu ko